coow li mu ma fekk bu mujj bi mu ma fekk Casamance ci leen Ziguinchor dégg nga waaye yéeme na yéeme goo xam te ni man dimanche ba laa ñibbi si Kaolack sama client yi sax ñu ngi may woo naan ma da ngaa daw ma leen daw ma daa fekk ma jeexal bagage war a ñibbi mais mu doon situation yu tar am na sama benn boy boo xam te ni ci samedi bi la ñëwoon war na toog jaay mais daa mujj takkaat ay bagage am ñibbi waat Dakar te nee na ma Ousseynou te nee na ma ci yoon wi lañ ko téye mu jóge fa 6 heures du matin ñu kal ko ci àll bi ci buntu sorte bi ne ko population bi kar leen fa ne kenn du dem ñu toog foofu lekk ñu naanuñu militaire ya fa nekkoon di waxtaan ak population pour ñu bàyyi oto ñu jàll nee na fa lañ ne ba 4 heures ñu soo xam ne loolu métti na gis nga méttiwaay boobu noonu àq jooju noonu nañ ci politiciens yi dimbale parce que loolu àq la nañ xool réew ñu teg ko ci yoon ñu nekkul ci yoon ñu teg leen ci yoon bu fekkente nii nag lii dem na ba nar indi finna nit ñi di ci dee benn bakken bu dee ci kër rek kenn xamul nu mu toll te damaa yaakaar nag ñoom dañ gis nga nit ñi dee bu ñu doon dee seen kër yi ba nii arrêté nañ tool mais ñun ñooy dee ñun baa doole suñ kër yi ñuy dee fi la ñuy dee ñii gaañu fi la ñuy gaañu te xeex boo ci gaañu sax yow kenn du la faj te loo fajoo sax amaana doo ko yor wala seen waa kër duñu ko yor loolu métti na Macky Sall mooy président nañu dimbale ngir yàlla ci wàllu justice bi ñu teg ko ci yoon yaa ngi dégg coow li fi nag ñu xool nuñ ko réglé ñu toog waxtaan nañ toog waxtaan ak kaa Ousmane Sonko ñu xam ne àddina bi jeex na ba pare gis nga nguur dafay jeex nguur yàlla rek muuru jeex Ousmane Sonko xam ne nguur bu la ko yàlla na la jox dala koy jox kenn mënu ci dara kenn mënu la ko tee jox ñu teg ko ci yoon ñu waxtaan kenn ku ne ci li nga war a tegu nga tegu ci ñu doxal Sénégal ne ci yoon ñun suñu dëkk bii fi la Serigne Touba ne yaakaar yi jaami tey ëllëg maam Alaaji Maalik di fi yeewoo Baye Niass di fi yeewoo bu Kunta Njaasaan keneen ak keneen te dañu fee mos a def jàmm indépendance bi nag dañu koo xeexal bu yàgg Serigne Touba dañoo dimbale bu yàgg xeexal ñu ba amatuñu dara lu ñuy coow yaakaar naa ba fi tubaab bi nee di dëng-dëngalu moom moo dem xeexi ba ñëw kon jamono bii ñun waruñoo ne ci fitna ci jàmm lañu war a ne parce que dañu fee bàyyil jàmm mag ñu fi tëdd dañu fee ñaanal jàmm ba pare bàyyil ñu ko fi kon ñun waruñoo saraan politiciens yi sax dañu ko yàqal muy man ki ma àndal ak yow ki nga faral ak ki nga àndal nañ xool ñun ñigu doole yii nañ xool réew mi li méritoo ñu jox ko bañ fay nekk di xeex ko xuloo ak reyante suñu bopp nañ xool nuñ def ba coow du am dara du am ñu teg ko ci yoon ku fi ne nag doxaloo ñu foole la teg ne président bu fi nekk di doxal ñu teg la fi man loolu laa ci am lu may wax quoi